wonderful viewers, it's your girl Fatoumata Sousso. You're watching me from official SL TV channel. Good afternoon, wonderful viewers. It's your girl again, Fatoumata Sousso, and you're watching me from official SL TV channel. And today we are live at Serekunda Market. Today we are out here to ask the vendors about the problems that they are facing and a way forward in solving their problem. So do not forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you. Bagasi. Ah, oya fal bi nice la. Dere, sa oya fal bi nice la. Mon bi sa neex na ma bi ñaata la. Wax ma presse. 125 dama si jënd nak bi daf ma né notu ha ka okay ñu ngi jëgé ko official SL TV channel tay dañ fasiyéné pour dugg ci biir marché bi jaay laata jaay kat yi bonne façon jafé jafé lañ ñégal am ci biir marché bi ñun mom jafé jafé moy police police lo leen def police def lu ñu dara police defu ñu leen dara dara pak jaay ni xam nga ñun ginaaw place jambour dañuy ci pagé ni xam nga waye police dal ñoo ñu sonal dal wa xam nga mo ñoo ñoo ñu sonal yo la nga fa ne loolu lañu wara dañu dag juuti dag alliance deug bi initing ben keuy bo am ñu ngi wara dag dang koy dag ci deug bi waye moy ñu jam da dañu ñibi de dañu ñibi senegal de xam nga ñu deug mo dakh fi xam nga naka la loolu du mako nangoo de xam nga gambia mu xam nga moy loolu neex na trop way ga senegal mo dakh so gisee ñew fi ni xam nga ñun gambia seen dund bi mo neex quoi ñom ñu ñoo firi xam nga deug bi dafa neex ñom amu dañu am jam aso ko ñew fi di jaay ni xam nga police dañu wara may jam deug legi lan nga fa ne police lo lañu wara def ah man xawma police yi wa baxna jere jeuf deug thank you so much dina ñew ci oyofal bi neex na ma nak dara wa gën dina delu ci no def naka no tuda man mohammed okay ñun ñu ngi joge ko SL TV channel tay dañ fasiyene pour dugg ci bir marché yi waxtana jay kat yi ci difficulties ñu nekk di fi ci bir marché mi len jef ñu nekkali am okay honestana wa alhamdulillah rabbil alamin danaka jafé amul so gisé mané jafé amul moy dafa melni nguur gi dafa ñew pour won njabotam bi né ñu nekké ci market bi jaaduwul like ñu ngi tej yoni waye dafa fekkene tam nguur gi man sama gis dañ faté né ñom ño yaré nonu sen jabot bi diko stay population bi mën nga wone 90% bi yeb ci mbéd lañu outé luñu yobbu sen kër yi muy ci maire yi ci pay yi ci xalé goor yi xalé jigéen yi ci mbéd lañu outé luñu yobbu sen kër yi waye lolu government bi mo leen yaré nonu parce que amuñ ay maquette yo xamanteni ni ñepp mën nañ ci nekk tay place yi ngay gis ni sob yi ngay gis dafa ser nekul ku nek moko manager legui tay bari na ñu nga xamanteni ñu ngay jaay ci mbeda et dé dañ ci doom am ay $200 ci 150 300 ñaari fan be ñetti fan yi ni nekuñ di liggey amuñ dara luñu yobu seen kër amna ci ñoo xamanteni ci luwas leen deka kon xam nga ñoo ñu ngi ci jafé kon na nguur gi na bayyi xel lolu mu xamne lu mu nekk di def ni même bu fekke ne ci défar la nekk waye ne xamne amna ñoo xamanteni ñu ngi sé dundu ay jafé yu metti bu wer bi deye dina bari ño xamantene ni fay luwas dina nek sen jafé amna ño xamantene right now ni suñ ñibé sen kër duñ am luñ jox sen jabar yi pour ñu am luñ dundé légui yo lan nga fa nguur bi lo lañ wara def luñu wara def moy luñu def ni baxna yaatal yoni baxna de waye nañ gestu ñew di doole yi nit boy defar dang koy waaj nga xamne bo amna ño xamantene yaang leen lay dem fekki di leen génné sen place yi xamal le ben bes buñu ligéyul billahi duñ am luñ dundé kon nak na bayyi xel lolu bu baax bari na ñoo xamanteni ñu ngi liggéey wallahi buñu heeyul ñu jaay duñ am luñ dundalé seen njabot té fi suñu yaay dañ bari ci marché bi man dama leen di yérem sa jigen bo xamanteni fajar lay joggé kiram ñew nekk ci marché be ngoon di ut luñ dundalé domam mo koy fail school fi government failu ken school parce que su fekké né yow da ngay dem jangi rek yow lunch ya ko yoré té mbuba bu mo sol ya ko yoré pass bu mo démé ya ko yoré légui yow so jaay lool nak nga koy défé légui yow ben plate nga am wala ben table nga am bo xamanténi fofu ngay jaayé ñi né la do jaay metina su féké né ya ngay défar na government bi taray mom tamit mo am ay place yo xamanténi dina ko ubi mu nek ay maquette yo xamanténi ku fa dem di daani doolé di nga mëna am lo def way fi maquette yi ngay gis ni yépp ay private maquette la dafa sér ben place soko buggé jël luñ lay laaj iya 200,000 500,000 kuy commencé business munta jël lolu kon nañ dimbalante nguur dina fekk
baye xel ni mu xamne ñepp njabotam le mom mo leen njaboté waye lu mo def ni baxna waye nak dafa metti parce que dekk buñ nekk ni dekk bu pauvre la suñ waxe dega rek dekk bi ni dekk bu pauvre la nit ñi amuñ ken bañut nga defal rew ken bañuko waye nu mu nekk di démé ni dafa metti mu baye xel njabotam parce que mom mo njaboté ñepp ki nga xamantene ni moko mag ak ki mag ñepp mom mo leen fété njaboté kon mu baye lolu xel bu baax lolu rek la amuñ. Oke, okay, bahna jere jef, dega nañ sa kaaru. Thank you so much. Thank you. Notula? Issal lan tudde. Issal. Oke, okay, Issal ñu ngi jige ko official SL TV channel. Tay dañ fasiyene duga ci bir Marseille, lata jaay kat yi ban façon difficulties lañ nekkari fi. Ben façon jafé jafé lañ nekkari fi ci bir Marseille. Mo massa mi magni fi massa fi. Ñu defé neex man duga ni ci bir ni ni rek ak kidian ni yow. Ñu légui neexna légui amna ki yaan mu la traag légui légui mu ñew yow mo jaay bu baaxu baax mo sa légui dafa neex légui neex ñene am client waaw mu ngi am client légui mu ñew mu ñew ci biir waaw baana yalla ngeen gëna am client. Ok, thank you so much. Ñu sant yalla bu baax. No tuda Mohamed. Okay. Mohamed, ñu ngi joggé ko official SL TV channel online TV la. Tay dañ fasiyene pour ñoo ci biir marché bi waxtana jaay kat yi ci ay jafé jafé yu nekk di am currently. Bilay, waaw, comme ñu ngi wax dëgg rek ñu jaay jafé yu sa liggéey bu baax. Xam nga di leen ñaaramal lu bari. Xam nga di ñaan Yalla ki xam nga liggéey bi gëna jëm kanam quoi. Waaw, xam nga rek ñu ci marché bi ni di soxna xam nga mo lool nonu. Da tay yaay gis marché bi ni ngi def xam nga daxal liggéey kat yi. Xam nga su yoll toyal lal sa gaay ñu dédé xam nga na nga jog fi xam nga ñu ni lo lay jaxar quoi su ñu ni pour né ci marché bi ni di xostu te ñep mënu ñu am place ino xam nga ñu ni so ci mbéd mi lay mëna nek di lal di xam nga di fay suñu soxla yi dembalé suñu yaay ak suñu njaboot xam nga ay timi gaay suñu déggé ci lo non gaay ñu dédé xam nga ñu dakk fi fo lal gaay téré lo quoi way lo di xam nga ñu xol benen solution ba xam so ñom li nga doxal ak yeen lam moy seen gis gis xam nga yo la nga fane moy neka solution bi lan nga fane yo ci sa own opinion waaw solution bi dal xam nga mom moy lolu ken xamul ka ñom comme ñom ñu xam nga luma xam moy lan so comme ligi so ay dara xam nga so dang ko tegal dara ne ko xam nga defal li ni quoi waye so téré ba paré nga bayé nangam so da nga joxe fa xam nga ñu fo lañu mëna ëno pour ñu mëna liggéey xam nga pour dal suñu doolé xam nga waye tay so téré tay ne ken du fi lal téré talib yeb ken du lal ah boati min legui do am bi xam nga boay ñu di mëna fasiñ soxla yi so ku nekk yaay am soxla yaay joxe dépasse yaay fasiñ soxla everything so xeylu mat 5 days legui yo xam nga bo wi di mis ben affaire lay doon mbalu ñu so ñew ñey xol bari solution lay jox nit ñi pour ñu mëna legui eh so baana jere ñu de nga len sa carte. Thank you so much. All right, no to that Korea. Ok, ñu ngi jëgé ko official SL TV channel. Té dañ fasiyene duga ci biir marché bi laacé jaay kat yi sen problème suñu nekk di fess ci biir marché bi if there is any. Jafé jafé yo leen di fess ci biir marché. Ah, dega mom de ndew ba sona mom. Lan mo leen de sona? Jaay kat yi dal ci yoon bi dal taw ci yoon bi so amé moto pour nga jëna sa kër fajar nga wara jog jëne sa moto bi ci kër bi. Sudul lolu non so ye jena ya bala ko wax mu ne la so la les mo bagage ni ak ni buñ move so ya nga gis so operation bi ñun mo operation bi neex nañu dorop ñun luñu bëgga dal gaay digal ko dal ñu continuer ko dal parce que gaay fu mu neex ni lu gaay neeka di wax li mom ay 1 week la legui de gaay moy lolu non dañu delu ci waat ni ak ni so moy lolu ñun ñu dekk fi Sénégal bi dañu over sona mom bi te fi hospital mu fi emergency so amé ça pour moto jala fi sa rek problème la hulo bu dul jela ci yoon bi ken du bëgga move jena ci yoon yo lo fane lo lañ wara def police wala government bi ah government bi dal mom luñ wara def dal nañ sétal yoon bi mu sét dal ku nekk dem sa biir bidé ku amul bidé na mu dem ci biir marché bi lool la rek séré ku na rek nekkut marché fini marché bari nañ fi KMC so moy lool baxna jërëñëf. Thank you so much. Okay.
wonderful viewers, we've all had people's opinion together, and I believe we will learn a lot from it. So please do not forget to subscribe, like, comment, and share as we bring you another important topic next week. And here with my cameraman, Ibrahim Ajallo, thank you so very much. I really appreciate it. And I was your host, Fatoumata Cissé, till we meet again next week. Thank you so very much. Good afternoon, wonderful viewers. It's your girl, Fatoumata Cissé. You're watching me from official SL TV channel.